xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Pape Abdoulaye Touré di laaj yéex gi nga xam ni ab dossier am daan na koy yéex ana lan moo ko waral ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ji ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Pape Abdoulaye Touré moom mi daal mi ngi sàkku nag ñu daal di vider ab dossier am ci ni mu gën a gaawee ginnaaw juróom benn weer yoo xam daan na koy xaar ci ab post boo xam ne def na ko ci page Facebook am. moom mii di ab chroniqueur moom Pape Abdoulaye Touré moom mii daal nay introsé wu wala sax di ab activiste moom mii nag daal nay introsé wu ci mbiru boobu lépp dossier am mu ni daal lan moo tax ba tey procureur daal di ordonné wul benn yoon rek ñu daal di auditionné Pape Malick Ndour maanaam ñu daal di koy diglu ak Antoine Félix Abdoulaye Diome ak général Moussa Fall ak chef de sécurité bu COUD nekk ca ICAT ak identification gendarmerie yi nga xam ni ak nervi yi nga xam ne ñoom ñi daal ñoo ko doon faagagal mu daal di bind nag ci face Facebook daal ni alors ku xam lu procureur di xaar nga dimbali ma ci bokk léegi mu def 6 mois ba tey amul benn avancé ci boobu lépp dossier nga xam ne dañ ko doon torturer loolu yi xewoon ca mars mu ne nag daal ginnaaw bi nga xamee nag def na juróom benn weer bi ma déposé plainte ak léegi ci table procureur mu ni daal pourtant man mi nag biñ ma digloo daal ca dikk depuis septembre ba tey amul nag benn nit boo xam ne visé nañ ko daal buñ koo xam ne digloo gun nañ ko mu ni man ak sama avocat nag daal ñoo ngi nag def ay démarches yu bëree bëri ngir topp maanaam ni dossier bi di avancé mu ni nag waaye ba tey jii daal parquet bu Dakar ñun ñi daal daf ñoo wax rek daal ni plainte bi ba tey ñu ngi ci table procureur wala sax mi ngi ci bureau bu procureur de la république mu ni malgré nag xaar boobu yëpp nga xam ne xaar nañ ko dañuy continuer kon daal di xaar mu ni ñun nag daal dañuy laaj lan moo tax procureur ba tey ordonné wul maanaam daal diglewul ñu daal di diglu Pape Malick Ndour Antoine Diome général Moussa Fall ak ki nga xam ne moo di chef de sécurité bu COUD nekk ci université Cheikh Anta Diop ak daal ñu daal di identifier ñi nga xam ne ñooy gendarmerie ak nervi yi nga xam ne nag ñoom ñoo ko doon faagagal mun daal amul dara du loi d'amnistie bi du tamit ndax daal ci kaawam nag moom loi boobu kenn du ko ci appliqué mun nag daal du tamit xaar bi ñu doon xaar ngir installé haute cour de justice bi ndax loolu daal justifié wul retard bi nga xam ni dossier am daal na koy am mu ni donc lan moo tax silence bi daal di am. ki nekkoon njiitum réew bu Sénégal Macky Sall moom mii nag daal di ànd ak ñi nga xam ni ay chef d'état lañu woon maanaam daal ay njiitu réew lañ moon ci réewum Afrique bi comme moom. ñoom ñi nag daal le 25 février ñu daal daje ak kii daal daje ca Cape Town ak président Cyril Ramaphosa nekk président du G20 ñoom ñu nag daal ñoo ngi daal di plaider ngir ñu daal di jéggal bor yi nga xam ni Afrique war na koo fay mu daal di ko bind daal ni ànd gi ma àndoon ak ñi nga xam ni ay ancien président lañ ci réewum Afrique ñoom ñi daal le 25 février daan nañu daje ca Cape Town ak président Cyril Ramaphosa di président di G20 ñun ñi nag daal nañuy plaider maanaam daal nañuy sàkku ngir nag ñu daal di baal dette yi nga xam ne Afrique daan na koy am muy ay bor ngir nag daal ñu daal di mën a fexe ba am ay conditions yoo xam ni dinañ mën a relancer maanaam daal dinañ mën a yëkkatiwaat économie bu continent bi nga xam moo di continent Afrique loolu la bind ci page Facebook am. ki nga xam ni moo di maître Moussa Diop jiite woon fii Dakar dem dikk moom mii nag daal nee na réew mi nag maa ngi doog gëm ne jamono ji nag daal dafa nekk en ruine. mu ni nag ci ab poste boo xam def na ko ci page Facebook moom it Moussa Diop mi daal di wane ak tiitaangeem lool ci situation yi nga xam ne réew mi ngi koy dund ki nga xam ne moo di leader bu AG jot na mi ngi sàkku daal mi ngi laaj ndax rupture bi ñuy wax daal rupture bi ñuy wax maam ndax loolu ab slogan la rek boo xam ne dañ koy wax mun nag daal commencé naa dëgg-dëgg nag di gëm ne daal réew mi dafa nekk en ruine mu ni daal lépp loo xam ne xeexoon naa ko ak Macky Sall ngir mu respecté constitution bi bañ dàq ma ci ma def ci ñetti weeri kaso daal mu ni loolu yi daal ñun jamono ji daal yàqu na maanaam nous sommes mal barrés mu ni nag daal jàpp na ne kon réew mi li ñuy wax tortuosité ak spectaculaire ak daal di banaliser ay mbir yoo xam ni mbir la ñuy def ci réew mi mu ni jamono ji kon daal ndax dañoo xamatul fan lañ war a jëm ngir mën a am la bonne direction ngir daal mën a génnee Sénégal ci guuta gi nga xam ni ci la dugg daan ndax daal rupture bi dafa nekk rek ab slogan boo xam ni ab slogan la nii rek ñu koy wax. dañuy ñëw ci wàllum làmb 140 lutteurs ak 7 promoteurs la décision bi ministre de l'intérieur bi jël daal di impacté décision bi ministre de l'intérieur bi daal di jël ngir suspendre sécurité couverture sécuritaire de l'arène maanaam daal di taxawalil li nga xam ni moo di couverture bi nga xam ni dañ ko doon amal ci wàllum sécurité ci arène ba loolu nag ñu koy def ba 1er mars 2025 loolu nag daal nay am ay perquisitions yu significatives maanaam daal yu am solo. ci loolu nag daal ñu wax ni 140 lutteurs maanaam téeméeri mbër ak ñeent fukk yoo xam ni ak 7 promoteurs maanaam juróom-ñaari promoteurs yoo xam nag daal ñoom ñi mbir mi daal na leen laal 140 lutteurs yoo xam ni dañoo waroon a bokk ci ay combat ci semaine bii
ci chaque journée yoo xam ne maanaam journée yoo xam ni journée bu ci nekk rek 10 combats lay am combat yooyu nag mat 20 lutteurs maanaam war cee bëri mun nag daal ñooñi jëloon nañ ay avance ci seen cachet li nga xam ne loolu leen waroon a fay ba tey daal bare woon nag ngir bëri ngir honorer seen engagement yi nga xam ne amoon nañ ko jaarale ko ci ab contrat ba tey 40 lutteurs yooyu daal jamono ji kon mbir moom daan na leen di pénaliser décision bi nga xam ne ministre bi daan na koy jël loolu Ousseynou Laye Dieng nekk ab membre bu bokk ci groupe des petits promoteurs muy promoteurs yu ndaw yi moom moo ko daal di xamle ba tey daal mu ni nag situation boobee ginnaaw bi nga xamee nag mbir mi ab violence daal nay am le 16 février bi ñu génn ba am ku ci ñàkk bakkanam loolu daal kon moo tax violence situation boobu daal di am. xibaar bi Kéwoulo moo ko daal di xamle mu wax ni daal jamono ji kon ñuy bind ligne yii ca BAC di brigade des affaires générales de la DIC ki nga xam ni nag moo di Assane Diouf ñu am nag ab information daal buy wax ni Assane Diouf kon daan nañ koy teg loxo moom mii sax ñu ko doon woowee insulteur numéro 1 du Sénégal maanaam daal saagakat bu gën a mag ci réewum Sénégal jamono ji kon mi ngi ci loxoy élément de la police ñu ngi ko nag jàpp ci suba gi ca Géejawaay daal di koy yóbbu ca DIC loolu daal ba tey Kéwoulo mi ngi xam ne nag daal ci jamono ji xamuñu nag ana lan moo tax ñu daal di koy teg loxo waaye daal ci liñ mën a gëm daal mooy ci génn yi mu mujj def rek daal di koy def ci média yi daal moom mi nag ki nga xam ne doon na jàppale ki nga xam ni nekkoon na compagnon bokk ca commissariat central actuel président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye maam daal nekk na woon na fa ak moom ca commissariat central ba tey ji daal moom mi nag nekkoon koo xam sax doon na ànd ak ki nga xam ni ñoo di waa Pastef ci heure yi nga xam ne rek dañoo jug ngir amal seen boobu lépp combat daal bokk na ci njëkk ànd ak ñoom moom mi daal di Assane Diouf nag jamono ji nag ginnaaw bi nga xam doon na xeex Macky Sall daal doon ko giñ li nga xam ni moo di dictateur ca ginnaaw ba rek daal dañoo gis ni rek doon na gën a éloigné wu bu baax a baax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni ñoo di waa Pastef waaye daal ginnaaw ba mu daal dem nag ànd ak ki nga xam ni moo di Khalifa Sall ginnaaw mu daal di ànd ak Bougane Gueye Dany waaye ca mujjantal ko daal nga koy gis nag mu daal di ànd ak ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias ba tey dañuy ñëw ci mbirum 125 milliards yi nga xam doon nañ ko tudd wala sax ñu daal di ñëw ci mbir mi nga xam ni day wax ci xaalis bu ñu doon tudd di ci wax ni daal ki nga xam ne moo di Amadou Sall di doom ci Macky Sall daf cee laale mbir moomee nag 125 milliards la yu ñu doon tudd CENTIF daal koy génnee ab rapport journal bi daal mi ngi xam ne tudd nañ ci 9 personnes ak nag koo xam ne xamuñu ko muy X daan nañ leen di viser ci boobu leen mbir ñu wax daal doomu Macky Sall bi nga xam ne daan na ci laale ci même source boobu sax ñi nga xam le ni ab réquisitoire boo xam ne def nañ ko nag procureur bu pôle judiciaire financière daal dinay sàkku daal ñu daal di place sous mandat de dépôt képp koo xam ni laale nga ci boobu leen mbir wala ñu identifié la ba mu des Mamadou Daffé mii nag nekkoon directeur général de la couverture maladie universelle du CMU daal nañ koy nag séddee ci affaire bi ci ab virement boo xam ne mi ngi toll ci 35 millions de francs CFA ci loolu nag daal ba tey libération di xam leen daal Amadou Sall doomu Macky Sall moom mii nag daal bu moytul kon dinañ ko yóbbu ndungu siin loolu nag daal li ko waral mooy ab décaissement bu toll ci 10 milliards de francs CFA loolu nag daal am na sax ci loolu li ab partie boo xam ne ñu ngi ko viré ci compte société buy wax Wodros Investissement LTD mu daal di loose ci NCA di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaanal ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater sunu yeneen i vidéo jërë ngeen